sëñ Abdou Samad waxee léegi ci xutba bi kenn koo xam ne mën nga fee nekk ba ñëpp mën a maase mën a ànd ak yow ñii dañuy bëgg ñii duñ bëgg waaye nag dëgg moom saa yu taxawee da nga war koo def même buñ ne ci mere ak bi ci loolu si mën lu mu la mën a coûter rek na nga ca moom parce que ñoom fi ñu jaar ba agsi fii ñu nekkul woon ci dëgg ak gëm yàlla wóolu yàlla comme ñu agsi fii kon li may dénk Sénégalais ni leen ñëpp accompagner nañ leen accompagner gunge leen ba lépp loo xam ne maanaam mooy seen yéen ci réew mi ñu ànd koog ñoom bañ leen a seetaan xam ne nag yëf yi moom commencement bi du neex waaye mujj bu soob yàlla dana rafet benn kàddu bu ma waa daal yónnante woon ci ak cant muy taalibe yi gis nañu ni ki ñuy wax jëwriñu ndaw réew mi di premier ministre génn addiya ju am solo yónnee ko xalifa borom Daaru Muxti nga xam ni daaru gépp dañoo maase ni mel na ni buntu kër gu ne dugal na fa teraanga loolu ñu ngi koy soogaam ngir firndeel bokk gi mu fi bokk kóllëreem ak dëkk bi ak léppam ñaan yooyu dëkk bi du ko jaaree ci sa jëmm ngir maa ngi ci kilifa di jëf loolu. waaw ma ko si sant bu baax waaw man amul loolu damaa toog rek ñu andil ma ko ne ma Ousmane nee nañ ko joxal Serigne Bassirou Anta ma ko ci sant bu baax xam ne def na lu war a def waaw nit nag bu defee la mu war a def jërëjëf rek nga ko ci mën a wax kon ñu ngi koy sant di ko wax ne ko Serigne Bassirou kontaan na ci ñu ko ciy sant bu baax ki nga xam ne maanaam teraanga day rëy ci moom mooy ki nga xam ne teraanga ji nga ko defal xam na ci lu bëree bëri nga defal ko teraanga ji te teraanga ji sëñ bi bëri kenn ko da xam ne li koy digal ci xam da koy joxe waaye mënu ko jëriñ kon nag bu teraanga jógee ci Ousmane Sonko ñëw ci moom mu di ko yëg waaw daa xam moo génn boppam sax xoolal ko lopp kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax di ko sant ñoom surtout waa Darou Mouhty yëpp defal na sëñ bi lopp bi seet na suñu ko ñëpp ñoo ngi ci ñoom di ko sant di gërëm jërëjëf Mbacke